yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa hadadi. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ci weeru koor bi yépp. Comme ni leen ko waxee woon ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen naafile 10 jours jëlee ko ci téere bi nga xam ne mooy Xuratul Ayni bi fi Sëriñ Suhaybu Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu bind bàyyi fi muy ay njariñi kese. Tey nag di seen fukkeelu guddi ci weeru koor ku ci naafila ñeenti rakka bu ci nekk nga tari ci faatixul kitaab benn yoon, ayatul kursi benn yoon, inna anzalnaahu fukki yoon ak ñaar. Bala muy jógee fa mu doon jullee suñu borom jéggal ko bàkkaaram bépp yu njëkk ak yu mujj. Rakka yi ñeenti rakka la, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatixul kitaab benn yoon, ayatul kursi benn yoon, inna anzalnaahu fukki yoon ak ñaar. Loolu mooy seen naafila fukkeelu guddi. Yàlla nañ suñu borom nangu suñu xeetu jaamu yàlla yépp. Jërë ngeen jëf. yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan